asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalalaat ci suñu xibaar météo rawatina nag tey ci guddik alxames bile li ci gën a fës nag doon jeexantalu nawet ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj-gànnaar diggu réew mi jàpp penkook sow foofee sax mën nañ ne daanaka nawet gi jeex na ci gox yooyu li dana des tuuti taw nag diggante Kédougou Ziguinchor jëm Cap Skirring fileeg jeexantalu weeru octobre bi mbokk yi nag bu nawet gi jeexee li ci gën a di des muy tàngaay gu tar koo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp bu ñu xoolee nag suñu animation satellite dana mi tuuti niir yoo xam ne nag dana doxantu jugee géej wala yan dugg ci biir dëkk bi ay niir yu sew la yoo xam ne du tee nag jant bi dina fës bu ñu xoolee ci guddik tey gi le sax niir yooyu dinañ ko gis daanaka ci réew mi yëpp waaye leeraayu asamaan dina wëy di fës ci goxu réew mi bu ñu xoolee température yi nag dana dalee ci 20 degré ñeent ca Thiès jëm ba 20 degré juróom ak juróom benn ci gox yu bëri ci réew mi rawatina bëj Saalum diggu réew mi jëm ba boori Ndar température yi gën a kawe nag ci guddik alxames bile ñu ngi koy séntu ca boori Ndakaaru Kaolack jëm boori Podor Linguère ak Matam te toll ci 20 degré juróom-ñaar mbokk yi ëllëg ci alxames bi asamaan si dana wéy di dal séntu ñu taw ci réew mi jant bi nag moo fi gën a fës lool ba tax na sax ci diggu réew mi jàpp ba Gànnaar ak penku foofee température yi dana kawe lool 20 degré jëm ba 20 degré ak ñeent diggante Diourbel jàpp Kaffrine Tambacounda waaye tamit ca Podor Linguère Matam ak Bakel température yi dana dal tuuti waaye teewul dana tàng ci li des ci réew mi 20 degré ak juróom benn ba juróom ñaar ca boori bëj Saalum 20 degré ak juróom benn jàpp juróom ñaar tamit ci diggante Kaolack jàpp Mbuur jëm ba boori Louga 20 degré ak ñaar ba ñett diggante Fatick jàpp boori Ndakaaru foofee nag ci ñaari gox yooyu le ca la température yi di gën a néewi mais teewul waaye teewul mbokk yi tàngaay la ñuy nemmeeku ci gox yooyu le mbokk yi ci tënk température yi dana kawe lool li ko waral nag muy jeexantalu nawet bi ci bi ñu seetlu ci gox yu bëri ci réew mi ba tax na sax fi mu ne nii suñu mbokku baykat yi ñu ngi toll ci ngóobu gerte geeg dugub beeg ak lu ni mel tàmbali na ci gox yu bëri ci réew mi jëm ci diggante bëj Gànnaar diggu réew mi ak yenn sax gox yi bëj Saalum yi mbokk yi li moo doon xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf.